kii nga xam ni moom la ñuy waajal bisam muy sëriñ Góora Saabi Jóob yàlla moo dogaloon rek mu bëgg sëñ Tuubaa te bëgg xasida yi lool ba ràññu ko ci lool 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 sëñ Bay Jaxate daana wax ni kuy def lu ñëpp di def doo man du yem fan yem waaye ku bëgg a raw dafay def lu ñëpp na jafe na sëriñ Góora Saabi loolu tax muy àggan ci dimension boo xam ne ci bëgg xasida roy téef la ci kooku moom tuyaan gépp mën nañu ko seede sëñ Bay Jaxate teg ca ni dawal tëway nit balaa jiitu kemam xawadee daal ni xëy jiitu say kem te déewa wet kat li jafe na sëñ Góora ku mu raw bëgg sëñ Tuubaa la rawe ku mu raw bëgg xasida sëñ Tuubaa la rawe ndeysaan kon daal mu gudd mu gàtt ndeysaan lu ci waaye mën a wax munoo wax xam nga loo mën a wax daal ab taalibe la murid saadix la ku bëgg sëriñ Tuubaa la ku daal liggéeyal sëñ Tuubaa la moom munoo génne foofu bu téeméer ñu doon wax itam mun ñoo génne foofu kon daal ñi ngi ñaan bisam bi ñu jëm lu ñu fi jàng ci xasida na ko fa fekk xettali ko moo ku mu fa fekkal ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk am nañ ci nag njort lu rafet man de yàlla xam na ni bisam bi jub si na daaw jéeg 2022 ma gént ko moom am na ku ma ko netti njaboot yi xaw ma kan laati mais am naa ko ma wax ko ma gént ko moom ma gis ko te man gént ko faatu moom dama koy def bariwul waaye moom dama koo gis jëhërën mu sol dara yu rafet a rafet ay daraay bax yu rafet waaw loolu moom gént naa ko 2022 waaw am na lu ñu wax nag waaye wax ji fàtte naa ko waaye daal daraay yu moom maanaam rafetaayu daraay yi ak moom ni mu mel daal jéggi na dayoo loolu nag mandargam texe la ndax koo gis mu mel ne leen tam safaan ba itam doo ko gént noonu kon daal ñu ngi ñaan bis bii yàlla nañ ci egg ak jàmm liñ ci yéene lépp ñu def ko ci jàmm tasati seeg taw féex ak ndimbal sëñ ci barke Borom Tuubaa sëñ Góora moom yaakaar naa bëri naa lu ma xam ci moom ndax suñu ñaari waajur yee bokk ndey ak baay seen ñaari waajur yi papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay laa ilaaha mu jógee daara papaam jàpp ci loxoom indil ko sama yaay fii Tiwaawan loolu muy ak ñëw Tiwaawanam maag moom ñooy bokk benn lal ba ni soxnaam ñëwee ci kër ga ci lañ door tàggoo am néeg maag moom kon kooku xam naa ko sëñ Góora moom buñ fi doon toog fii ba suba di wax ci moom kenn ku ne la ngay wax boo paree boo jëlaatee kàddu doo ci dellu ndax jëfam moo tolloon noonu ci yoon wi maa ngi fàttaliku bi muy door a ñëw Tiwaawan ñu nekk ci kër ga may xool barab bi ñu toog ni xam ni yàlla ak Sëriñ Tuubaa moo ko fayee ndax la ma njëkk a gis mu def ko mooy wëlis wa nga xamante ni moom la yoroon ba mu jógee ca daara ja ñëw saa bi sama baay baara yebal ko mu ñëw Tiwaawan wëlis woo ba mu ñëw moom la indaale ay yéreem nekk ca waaye ba mu ñëwee ay fan yu néew la fa am commencé dem marché di ñëw dindi yére yëpp teg ko ca kaw taabal ji ci néeg ba wëlis woo mu jël ay xasaayit dugal ko ca biir ndax fonk gu mu fonkoon xasaayit la ilaha illallah moo tax lii du hasard ci biir këram lu mel ni am fa ku xam sëñ Góora dund ak moom man ma xam ne ay at laa tëdd ci ginnaawam soxnaam ñëw ci kër ga moo ñu tàggale ab néeg ma ak moom ma xam loolu ci moom dund gu mu dund xasaayit waaye nag yàlla fay na ko loolu ci ak njabootam yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm moo mën a aar yàlla na ko yàlla sàmmal njabootam bi amiin ya rabbal alamin ndax kenn du leen gis du leen di tere du am ci àddina musul am ca du am boo ma teree nangam boo ma santee nangam ma def boo ma teree ma bàyyi ñoom nag alhamdulilah kenn du leen gis du leen di tere alhamdulilah ndax loo leen yilif boo tasee ñoom rek di nga leen jox war ma joo xamante ni man ndax yàlla moo def loolu ci ñoom ak liggéeyu seen waajur ak seeni maam kon nag yàlla na yàlla barkeel seeni mbir foofu nga dal te muy kóllëre mën nañ cee seere lu bari suñu diggante ak moom ndax moom
wax nañ diggam ak xaside yi wax digganteem ak taalibe yi wax digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa wax digganteem ak maam Cheikh Issa Diène ak njabootam wax digganteem ak njabootam di soxna yi ak doomam wax it digganteem ak ay dëkkam ba ci sax koo xam ne ab jàmbur nga soo masaan di dox ba dugg ci kër gi wala nga yendu ci buntu kër bi du la bàyyi ci buntu kër bi daf lay dugal ci biir kër gi ba mel ni fi nga dëkk te it du la daw da lay xëcc ci boppam te it da lay dëkkal diir nga fi nekk doo fi am lu naqari jàmm rek nga fi am te loolu tamit bi mu demee njabootam gii ci loolu la ñu nekk ba tey jii defe naa ni loolu ñépp xamoon nañ ko ci moom maqaama yooyu nga xam ne moom la ñu natte nitu yàlla di ko nattee ab jullit di ko nattee ab taalibe Baye Gora suñu borom dimbali woon na ko ci loo xam kenn du ko werante doon na tamit ku am jàmm ku bari njariñ te loolu lépp feeñal lu rek diggante baat bi nga wax muy kóllëre ku mu sëqal ku ne la mu sëq ak yow du ci dellu gannaaw ku sore ku ne dana la xëcc ci boppam ku tumuraanke ku nekk dana la dimbali te it du jàpp di bàyyi ku mu xas jàpp te yéene la ndax moom ak jàppam la ko daan waral mooy day jàpp ngir sëñ Tuubaa ndegam nag dafa jàpp sëriñ bi te sëriñ bi ko jàpp doo ko bàyyi mukk ndax moo lay gënal saroo gi moo tax moom ku mas a jàpp rek jàpp na la ngir jëmmi sëñ Tuubaa kon nit la koo xam ni sëriñ bi moo ko wone sëriñ beet moo ko yëkkati ndax ngërëmul sëñ Tuubaa moom moo mat a sàkku te am na ko du maa ko wax kilifa yi ñoo ko wax ab sëriñam wax ko ndax yàgg na maa toog moom sëñ Sidi sëñ Youssou Diène seere ci moom loo xam ni doy na seede ci diggante sëriñ akub taalibeem man ñaar yi ma gën a xam ci moom rek mooy dogu gi nga xam ne amoon na ko dogu gi bëggoon naa cee leer sax waaye sëñ bi daf ma cee yokkaat xam-xam sëñ Assane mi li ni maamam dañ ko tudde woon bay sabablu dogu dafa bokk ci pastef yu mag yi ahlul azima te Baye Gora Sa bi daf doon borom dogu dëgg la da doon borom dogu sëñ Youssou wax na ko léegi ni bu naan dem waa sëñ Abdou Karim bu daan dem ci murit yi di leen laaj rawatina commerçant yi daf naa leen li ngeen am moomoo leen ko sëñ bee leen ko jox kon ñuqi leen joxewaat lu ëpp lii loolu dogu la ndax moom loolu lay dunde Xaaji Moustapha day wax ni jàkka ji bu taxawee ginnaaw yàlla xaalu Baye Gora Sa bi la ndax fekkoon na oustaz defoon mbaar doon koccal diir bu yàgg ay at ba sëñ Saalix Mbàkke ñëw na fi sax mu dem mu ñaanal ko ci waaye Baye Gora nag moo taxaw ci xaalam ci yitteem azimam ci la soññee ba gars yi dajale lu am solo ñu tàmbale nag liggéey bi tàmbale dëgg kon mën nañ ne ci xaalam ci la jàkka jee àgge ñoom ay seex lañu sëñ Babacar Diop moomu muy wax dafa tarbiyee maam Cheikh Issa ba mu wàcce ko seexal ko mu nekk saa bi ab seex la gàmmu gañ fa jëkk a def man mii maa ko taxawu ginnaaw bi lañu Modou Dieye mii seen moo fa doon jàng waaye Gora cegat na ma place boo xam ni néew na ku ma fa teg Gora moom li ma xam ci moom wax ngeen ko waaye li ma yàlla woon ci moom moo ëpp doole loolu lépp ndax ku ñu woon sa kër ga nga nekk aljana ndax këru àllaaxira mooy aljana dinaa ko am bi saala kër la nekk ay jeeg moom duñ jeex moom te Sëñ Tuubaa moo wax ni ka gën a walaakaan yomal xam yàbbun lay am ci soxna juróom-ñaar fukki jabar ñu xam naa ci lu bari ndeysaan te dara warulu ko nag lu dul bëgg yàlla ak yonent bi ak Seexul Xadiim Sëriñ Tuubaa jaraloon ko loo xamante ni yombul woon ci maasam mu jaral ndax damay faral di wax ni ci waxi Sëriñ Seex Mbàkke ja Gora Sa bi laa ko gën a firndeeloo ci yoonu murit
dëgg-dëgg murit nu muy mel ñu ni ko féetee kenn te wormaal ñëpp sëriñ Gora Saa bi nag dafa féete woon ak njenne waaye wormaal ñëpp buntu kër bu mu wàcc bu mu taxaw bu mu jëfee rek nga ni dafe ni foofee mooy wàccuwaayam bëgg sëriñ Touba lool ak njabootu Seexul Xadiim fii ci Tiwaawan boo ñëwee kër soxna maam Faati da nga naan fa la Gora Saa bi jokku boo ñëwee kër alaaji maam Thierno da ngay wax ni fa la Gora Saa bi Jóob bokk boo demee kër maam Cheikh Maru Bëggey da nga naan fa la Gora Saa bi Jóob jokk daayira boo ci dem da ngay jàpp ni Gora Saa bi fii dong lay daayira bi dong mooy daayira bi nga xamante ni ci lay yëngoo te saa yu fay dem li gën a yitteel taalibe yi mi ngi ci poosam loo xam ne fu nu laaji àddiya kenn du ko njëkk a joxe mbaa kenn ku bar ba joxe moo lay ñaareelal te yàlla yonte beeg sëñ Tuubaa rek a tax